Est-ce que ça papa yobale sama xel mi? Yofuna def. Ay Allah, ay fuma jëm ak seenu. Ay nar bi, prawn. Gaay mom yag nañ de. Ni war war na def fi dem suñu yoon fi lañuy nek nak ba yofi bayinu fi ñu yaq yu xet. Ah! Ak yoy
mom dañu xam heure fum na ni bo len fay ñom ñep ngi nelaw ci yalla Hallo. Qatar, Zarif Qatar. Qatar, alhamdulillah. Ñu mëni mom man ay buma yégué Qatar ba faju. Ba té sama million faju. Faju ñu ñëp. Man tesli bi may tesli. Mom la ñëk faj. Mom. Akay, numéro naish. Il n'y a pas de bismillah. Allô? Wa naiss. Mon ma ngi taxaw ci grand place yeen lay xat. Way mbaye ñun ñoo ñu fofu de ñun dem nañ. Mu ne? Yi rek si yoon. Wa mbaye mi werna. Eh, fekk ñu fu. Wa wa baxna. Way, man de mom ma noro na sank sama bop kom. Ila Qatar rek fu ne ni kay mo. De vous abonner à notre chaîne YouTube.